Cheikh. Alaaji Gërëm Diouf. ànd nañ fi ñu war a ànd nag. ndeysaan. maa ngi ci ceet li. ah ci ceet li laa ne. ci li ndemeel bi nga ñëw nii. ci ceet li. ci ceet li. ay Cheikh. toog koo xamante ni maa moom benn. lu ñaar. ndeysaan. waaye àddina daal. lu nit di def. na mooy lii. kii waaw ki ma toogal nii bu ma toogee moom nii sax àddina war nañoo xam ne war naa am toogam ñi ko xam di ko gërëm di gërëm soxnaam bu baax waaw di baax ak bisaab bu bari. ak bisaab bu bari. waaw man tamit naan naa jinjeer man naan naa jinjeer bu bari. tey moom su ma tëddee ci guddi gi. incha allah xam naa dinaa bind suba 2-3 heures laay yow. ndeysaan. ndax. kii sama diggante moom amul xaaj ak seen. kii sama diggante moom fu ma toog war naa mën a wax ak moom lu ma neex. ndax li nu dund la. sañu ma ko ci ñu bari waaye moom sañ naa ko ci moom. ginnaaw ay polémique ak ay wax Pawlish ngi nii Cheikh Mbacke ngi nii waxoon naa leen ni leen ñaar ñu bëggante di ànd nekk ay nawle kuy wax rek xoolal liñ ciy wax. man Cheikh Mbacke maa def plateau ñu laaj ma ci sama son bés bi génn ma am ay kàddu yu ma wax kàddu yi ma waroon wax ci biir néeg la waroon nekk. ma wax ko ci penc bi. kon man maa juum nag ñëw ci sa nawle xamal ko ne ko da nga juumoon ci as góor loolu lay def. loolu laa def tey seet si ko fekk ko ci liñ demee. seet ko ci waaw. lu ñuy wax lim de. non foofu. mais il faut ma changer langage parce que c'est normal nit bu amee maa nekk ci high level moment bi damaa takk soxna. lim il faut nga égali ko. liñ dem neex. loolu liñ dem neex maire gi dafa mel ni ay maire ngay wax yow. Pawlish. loolu dama lay dimbali rek soo bu dee bëgg nga jubóo. Acha ma ngi lay waaj a dimbali nag lu garaan nag laa lay wax. barki Serigne Bamba mu ngi lay waaj a dimbali déglu ko rek lin. liin jéem weex. liñ dem neex. non maire parce que moom mii mel ni maire bi di jaay gerte wala maire bi di jaay jën wala maire bi di jaay kii maire bokk ci. maire bi jaay wala soo mënta wax liñ dem neex que ni liñ de jànk. kon liñ de jànk. allahu akbar ñaari ni laari toog. ñaari ni laari toog. tanewu la tanewu la li nga. liñ dem wax. ànd nañ ma ñu envoyé ma message ma jox ko téléphone ni ko lii yëngu xool suñu foo nekk maa ngi lay xaar kër ga ma foog ne loolu la nekkati loolu. te dëgg wala ma defee loolu. léegi nga da nga xam na. ma jàpp ne loolu la mais Griff. kontaan naa trop tey. waaw kontaan naa trop. ba pare see ànd bi dafa yàgg dafa yàgg. non xool déggoo ma ne ñun ñaar du ñu ñaar. barki Cheikh Ahmadou Bamba dama ne la man li ma waroon a wax ci néeg laa wax ci penc. ndax Pawlish mii bu ko kenn mënut a jot su ko jaarame tey mënut a jot te wax na ma loolu soxnaam xam na ne maag Pawlish ay xarit lañu di gërëm nag sama kilifa sunu kilifa ñun ñaar ñëpp muy waali sànq damaa ñëw ci kër gi indil ko bagage teg ba pare moom Cheikh Mbacke demal Pawlish nga gis Pawlish ngeen toog waxtaan ak samay njaboot ngeen juum nga waaye wax ma loolu léegi bi ma waali waxee loolu barke Cheikhul Khadim bi may génn ci buntu kër dama jaaroo jabaru Pawlish ñoom Pawlish ngi nii toog ma ne kon maa ngi fa laa doon ñëw si kon Pawlish ngi nii maa ngi nii ñun ñaar ñu yéenante jàmm lañ ñu bëggante maa ngi koy ñaanal ci sëy bi nga xamante ni moom ci la dugg ci buntu àddina yàlla may ko soxnaam si maa ngi koy ñaan yàlla di ko ñaan di ko ñaan sama wasila Sëñ Tuubaa mu dund ci ban sëy am ay doom yu barkeel yàlla buñ ci jur woyu yàlla buñ ci jur 15 man yàlla buñ ci wër koo xamante ni fu mu dem ñu xeeb ko yàlla nañ ci jur ay wàlliw yàlla yaa defal leen jàmm Griff ma lay gërëm bu baax tey sama xarit invité woon ma reer tegal ma mbaxalu Saalum bu doy barke Cheikhul Khadim instant moom. non Pawlish sax def nañ sama xarit takk jabar yi lan. non li ma mais nag waa si loolu. nee na Cheikh booy tàkk ñun ni ñu bindoo na ngi tàkk nu sut takkee ko tolloo mongol la ñu jur gëm naa ne non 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 neel ke dinañ jur daal. prématuré. waaw c'est est-ce que xam nga looloo ma frappé ba léegi. say garaaw na nag. ba pare naan dama indi ma lee dama indi ma lii. maam yaa dem di ñëw di dem di ñëw va et vient. booy sëy ko set sëy daal nag propre. dafa nekk propre waaw. waaw. damay teel a gërëm ki may sëyal parce que il est temps ma gërëm ko. mais yow. maa teel a gërëm nag. ñaata fan lañ sëy ma gërëm ko. nee na ma mosul une semaine mais dama koy. 5 jours lañ ci lu ma sam ci soir sëy laa lay wax. ci ma diggante maag ndaw si. dëgg la maam te wax kàddu gi dëgg la dina maa ngi ndaw si. lu ma sam ci sëy laa lay wax. mais c'est par rapport aux parce que Serigne Bamba. 3 ans de relation Cheikh loolu mënu ma ko gëm. 3 ans man
d'abord jàppoon naa ne man du 3 ans man rek ñoom xam naa dañu ko jàpp mais man jàppoon naa ne ay 2 ans ay 2 mois. c'est kii wàlliwu la. non kii fi mu bokk la. wàlliwu la kii Seydina Limaamu la bokk. moo rëndal géej gi moo tax marathon bi am ñu fay jënd ci yére. yonent bi da ngay wax sallallahu alayhi wa sallam. barke Cheikhul Khadim yàlla na ko yàlla defal jàmm moom jaara. ku baax. ndax jigéen soo ko bëggee xam ne xool ci yaay. yaayam dafa baax yaarame am diine am l'islam ñu bokk ci famille boo xamante ni ku leen tudd xam ne ay wàlli woo fa nekk. mën a muñ mënta weesu mën a muñ mënta weesu man mii nga séy ak man. parce que man mii waxi dof ànd ak ay dof xaritoo ko ay dof di wax di jëfe toog nga bàyyi ñëpp nit ñi séy ak man moo tax ma ci ko gërëm gis si boo amee soxla da nga koy gërëm. 5 jours nga gërëm ko. 5 jours la si ma gërëm ni kii. day jur. ba pare li garaaw mooy projet ko jox naa la yàq bi doxalal. mosoo gis sa jabar ne ko jox naa la léegi doxal. kon ne peut être sa nekkul ci dara. am na benn rapport bu fi génn ngaa ko bële naan Fatel musul toog sax naan ma lii wala laa moom day def lépp. kon yow ça veut dire que yow yaay ki njëkk a toogaan ne yow. kii lu def lépp lu joxe lépp day toog jàpp ñàmburam soo mi mu naan mbaxul tiit mu lekk may ga mu lekk kii ci kat baa ngi élan 2 mètres assurance 6 mètres suuf bi 14 mètres. seet li nga takk nag. sa jabar da koy tagg pour nit ñi xam ne sa soxla la. mais nag ñi la ñee nag ba man góor laa dama lay wax. ñi la ñee de kenn xamul toll. ñee ngeen ñaan yu yàgg. ah loolu ci garaaw. ñetti at nga ma ciy ñee. ñett nga ma ciy ñee ñetti at. génn moom barke xam nga génn day barke. nit bala ngaa génn moom da ngay xool xam am na barke. wax des fois may waxi dof nit ñi nit li ma gën a métti sama àddina tey sama vie li ma gën a métti li ma ko Sénégalais yi commencé xam te xam nañ ma. ah bëggoon ñu xam la. dafa laa la continuer xam naa ne Sénégal gépp buñ manqué woon seen i xel. man indee gu ma sama xel Yoff ñu ngi pikki ma bàyyi. su ma titee comp tuuti indi dajale sama bopp. waaw ku muus su ma demee ba jaaxle damay woo bindu te ne ko maam ubbil ma tuuti ma comp ci indi ko sama xel tuuti. kon yow xaajaat ba. indiwuma dara sama bopp indiwuma sama xel Yoff gii laa la wax mi ngi sama armoire maam ci suufu waxande bi su ma jaaxle ba jaaxle kii ba ma ko bëggee takk ba jaaxle damaa comp tuuti indi waxi ni tuuti nag suyeeg maam kii tey lu ma dama koy baal lu mu mënti def ci àdduna parce que sa xar dara koy heure bii xar bi naan bee nga xam ne seen yàlla lu ma def parce que ñaan ñi ànd yàgg na waaw du ngeen ne bis bi mu ñëwee ci laa toog añ ak sama papa tey lu mës sa am añ tey laa toog añ ak sama papa añ bu neex a neex. non j'ai pas compris. waaw añ ne tey añ bu neex maa ngi bu jaga. yow ak sa papa. añ bu neex mu tibb dank sexal ko ma sexal ko ñu sexalante amul doom dugg. sa papa yow sa papa ngeen toog. lu mës sa am te bëgguma seen internet bi ko lépp tey dañoo añu na mu dank mu mën a dank nag. dama sex xaj bi sama gémmiñ donc papa màgg naa léegi. sax man amul papa neex. waaw ndeysaan papa neex. parce que daa mel ni yaa ngi ko soog a dund nag lu garaaw. ba mu ñëwee ba mu ne ma juul nga dem julli. oh. mun ma jiite ba ma liqaane allahu akbar dañuy màgg nga nag amul papa neex. mais bi ngeen dem yóbbaale nga soxna Jaara ànd mais Griff bi mu ne allahu akbar am na ay saar yu mu ci teg. ah. non loolu soxna papa la. soxna si man nañ dem ànd nga xool sa papa bu caméra toog bu dara tàkk. ay fa police am nga ménager na lu arrangé fii yooyu yëpp léegi du amati. tàkk na de bala nga koy wane. ba pare di sant waale bu wér-wér nag. Alsane Mbaye. ñaari géwél yooyu. waale damay bëgg nga dox ci tuuti ndax Pawlish nee naa la jour bi problème bi amee interview sa papa bi. biir kër waale la ma fekk. ma ànd fa ak benn waaye bu nekk Istanbul. waaw ma gis waale ni mu comporté yoo ma xam ne yaa bëgg na la torop. non damaa ko doon dañuy wax damaa bëgg. maa ko doon de. man maay déglu sa benn kii rek vidéo rek mu ne ma Griff baaru daa tontu bu mu tontu de. du ma tontu. waaw ma ne waale mii genre toogatul laa xam ne wopp la. di bàyyi si Griff àddina ku la njëkk a dégg nga xam daali. ku la njëkk a woy ku la njëkk a wone ku la njëkk a may oto ku la njëkk a yóbbu nga tukki kon kooku amoo fayam ci àddina. tey su bu Pawlish bi muy riir mooy moom képp moo taxaw ne Pawlish sax. muy riir mooy moom képp moo taxaw ne Pawlish sax.
barke salaatul fatih am yërmande ci man fonk ma xam maay kan waaye mosuma yónni Griff waaye mosuma saaga mosuma toroxal mu nekk nit ku baax nit ku oyof nit ku xam nitam li tax mu mel ni ba tey suñu borom moo ko def parce que yaatal ay nitam waaye bu la yónni sax daan la baal ma àq am ma yónni la ci borom kër moom kër gi xam ne joxee kër waaw di gërëm nag Sénégalais yëpp kii sama waay la waaw sama xarit la dafa waxaat wax ba juum mu te moom nangu na ne wax ko yóbbu waaw te man sax bëgguma sax mu nangoon dafa juum parce que ay xarit lañ waaw ndax soxna Diarra na ma léegi nee na ma la muy nekk di wax yëpp tout le temps su la waxee rek da nga naan ko c'est sama xarit la sama xarit waaw sama xarit la waaw am na man su ma ko meree sama bopp laa mere dëgg la su ma ko jàppalee sama bopp laa jàppal ndeysaan parce que danoo yàgg ma ak moom ndeysaan waaw amaana nit waaw amaana nit mën na waxee xol nit mën na waxee yëg-yëg waaw te Sénégalais yi dañ maa bëgg lool waaw man nag xaaroon naa nag après xew bi yow ak soxna Diarra ngeen génn nag Dakar sax dem fu sori toog fa ndax parce que daa mel ñu mel ni man ñu ngi leen di wër rek parce que nit ñi ñu ngi kar am na lu garaaw laa lay wax dëkk bi duñu xool ci ligne de mer te man sama ligne de mer damay élancer parce que kii taayam la may jox des fois ñu ànd dem parce que nee naa ko soxna Diarra est-ce que xam nga su école tëju doon Diarra na ma ñëw ci école bi commencé dina wax mais 8 heures laa ñëw taxaw fi soxna Diarra su génnee rek ma vidéo ko Griff xanaa xam nga ne sëy bi neex na mais ndoxaan nga avant sëy bi dàq lépp mais Cheikh loolu est-ce que xam nga yow loolu mën nga ci am ay milliards yow barki Seydina Mohamed pour ba nga xam ne damaa intelligent damaa defar sama pare moom mi am na jabar de waaye Diarra tamit am na jëkkër xam tax mooy jëkkëru kafkat la am te mën a nettali non kii dafa fi mu toll nii liñ fi def lépp mu Diarra si yow ngóor soosu waay sa jabar da koy nettali kii dàqal nettali ci àddina la moo tax waale yaa ak soxna waaye da koy nettali rek mais woy na ko daa mel na ni ko loo xam ne nettali soxna kon li mu wax li mu woy noonu dëgg la am da koy nettali de lu war luy wax ci ñaan ñooñu wax ndeysaan da koy nettali de kon Pawlish yow kon mënumaa jëw Mame Diarra sa kanam barki si yonentu yàlla Muhammad boo léegi li ñu waxtaan léegi dañ koy waxtaanee barki Seydina Mohamed bu ñu tëddee ba fay lampe bi ñoom ñaar rek ñu tëdd Diarra teg ko loxo ci bopp barke Xaadim Rasul dinañu waxal sax lu ñu waxul kii laa xam kii nee na à partir de maintenant est-ce que ni nga doon fréquenté Cheikh léegi di nga ko fa fréquenté xanaa par des fois samedi ba samedi wala altine essay doxala pare man ni ma xëy di dama pour ay rendez-vous ay jël affaire yooyu xam noonu nga kañ ngaa yeewu yow def petit déjeuner au lit pare sa diggante yàlla sàggan naa di wax dafa takk mais Griff man damaa neex a sëyal de Griff waaw dama lay nettali lu ma am jox la su ma amul dara feccal la su ma gisee lenn sa xol tàng ma am ku ma fenal ne la kii ma wax lii sa xol gi moo tax sëy ak man neex kon nit ñi dañoo juum ne yow yaa gagné mais fekk Mame Diarra gagné mooy yow comprendre de moom moo koy yedde dama koy nettali lépp dara yow doo ko nëbb dara la comme jaw ju mel ni duñu koy nëbb dëgg la de barke Seydina Mohamed man na wax sax yaay Diarra dara Diarra kontaan Diarra sa yaay ne ñu def nii ñu doon muy def lii xam naa kii ci daal ko biir daal la def waaye daal li gën ëpp solo mooy ñëpp ñoo xamante ni dégg naa leen ñu sonn ci affaire bi ku ci mel ni suñu yaay jaaga Pawlish nee na ma dafa sonn te kooku moo daf na jural koo xamante ni nag yàlla def na nag suñu kilifa la muy Wally Ballago maa ngi waxaat sénégalais yi ne leen jéggalu naa bu baax a baax sama diggante sama xarit ndax kii maag moom duñu ñaar kenn lañu di gërëm yaayam ndax barki démb saam dafa capturé benn vidéo boo xamante ne yaayam maag moom la def vidéo à statut kon xam nañ suñu diggante maa ngi jéggalu ñëpp te di ngeen xaar surprise bu neex maag Pawlish mën a nekk suba mën a nekk ginnaaw suba ñu ngi ne am lu ñuy kii yàlla na yàlla def jàmm waaw am na lu ñuy waaj mën na gërëm suñu jabar ji Diarra mën na am ci diggante bi nga takk ci jabar yow te mën na waaw comme Pawlish takk na moom soreetuma barke Seydina Mohamed ma lay conseillé bu takk gàtt de ba pare man bu amatuma sañ-sañu takk ku ñaaw hey amatuma sañ-sañu takk ku gàtt non lii kay na leer moom man kay ku may takk na ma sut bu demee lune de mer may yóotu waaw c'est bàyyi lune de mer bi lune te xoolal loolu la man dalay napp ci lune bi daal la téye moom kii kontaan naa trop di gërëmaat bu baax sénégalais di gërëm Griff
sama waay la nit ku baax jarul ay gërëm Cheikh ñu ñaar mooy loolu man comme ne ñun daal ñu ñett daal mooy loolu ay Cheikh man leen laa nga xam est-ce que yaa ngi imaginer man leen laa nga xam est-ce que yaa ngi imaginer jour bi nga nekkee fala la fekkoon Kaolack takk bi ñu ne la tey Pawlish takk na jabar est-ce que yow guddi gi man ni ma doon toog di xalaat di science yow yaa ngi doon toog di science noonu non boobu Pawlish bu war a yeewu suba teel rek man nag boobu sax xalaatuma Pawlish ne science ba kii man xam nga boobu fan laay xalaat léegi Pawlish sas na ma comme takk na ci Sénégal gépp xam ne takk na ko rafet ay léegi loolu laa xalaat man ay bu fi indee man bu fi indee am ak ni ma ko xamee bu dee du ko vidéo yàlla naa dee man damay ñëw sa kër di te moom comme tooñan naa ko dégg nga li ma wax sax daa fay de. dégg nga moom sax dinaa fayu heureusement papa bi nekkee Diourbel waaw te kii taaye naa dem foofu te kii xam na seen kër loolu garaaw ay dama laajte Pawlish ni ma expliqué nii dina dem ba dugg seen kër ki xam fa xam naa ba ki xam fa de nga Griff bàyyi daal dañuy génn ku deful yoon day génn. eh yaa ngi def bu réew gën ko yokk. mais Cheikh est-ce que ñun tamit duñu dem yaa ngi def bu réew gën ko yokk. mais Cheikh est-ce que ñun tamit duñu dem kër papa yi Pawlish non dañu après bu ñuy dem bu ñu ko waree seeti dañuy ànd ñun ñëpp dem fa mais Pawlish neen tey dem na ba añ fa añ bu añ waaw Pawlish neen dem na fa añ ba père saxal ko eh bi mu ko saxalee wala ko tit bi dafay waaye daal Cheikh ñun bëgg nañu ndax moom comme léegi kilifa la amatul temps waaw amatul temps wax dëgg yàlla nangul naa ko loolu parce que waaye il fait nuit ah. il fait nii waaye mooy loolu vraiment damay sangu xëy na parfum heure bi fekk na ma station mais man nelaw bi yaa dawatu morom Cheikh lu waaye daam di gërëm suñu yaay bisu nag ndeysaan jàmm yaay ju baax yaay ju gore yaay ju ma bëgg yaay ju ma sagal yaay ju ma yëg yaay ju ma xam kan yaay ju ma fonk di gërëm nag borom kër gi muy fàttaw lay yal na ko yàlla tuturaal yal na ko yàlla sàmm muy sama bari sama Pawlish tur fàttaw lay la gën a mën jaaj sama goro bu baax mooy gorom élage borom Amérique yal na la yàlla tuturaal yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla taxaw di nuyu sama yaay nag mooy daalin koor bi muy Ayda Mbaye yal na la yàlla tuturaal yaay booy yal na la yàlla tuturaal ñu def ay